anañu doon laacc monde ak yeglekaay waaw maa ngi ne fas leen indil ay information yu tàng te wóor yow mi nga xam ne bëggoon information raw la moo xam information fii si Sénégal ak bitim réew gaawal gaaw bu ko ratee chaque semaine lay doon ma ne moo xam mu nekk wàllum politique li nga xam ne moom moo di économique santé wala sport gaawal gaaw bu ko tardee demal abonné ci suñ seen Dakar Production waaw Dakar Production boo abonné ba pare bul fàtte bës cloche ba ngir jot li nga xam ne moom moo di suñuy xibaar monde ak yeglekaay man ak yéen bëgg a jifeer.